yaakaar naa ne mu xawoon naa mën a yam foofu li oustaz Ismaïla wax ak li oustaz Alxasan ngay wax man nag dama koy tooñ di ko tudde Baye Demba Ndiir Baye Demba Ndiir waxtaanam wi am na solo trop te message bi jàll na ba jéggi dayoo ndax ñun jàngalekat yi sax waar nañu kon ma yaakaar ne kon ndey daara ak bàyyi daara yi ñoom itam war nañoo waaru fa tabarakallah am na solo lool yal na yàlla dolli sutura jataay bi nag moom ci suba ba léegi dafa mel na jataayu leer la waaw da nga koy sentir boo toogee ci jataay bi Moustapha Tareem bi du kese moo tax yal na ko yàlla wéral ay waajuram yàlla barkeel ko barkeel ay waajuram mooy fukkeelu kaang bi ak juróom ñaar ci daara xam-xam ak jikko mooy fukkeelu kaang bi ak ci juróomi at waaw biñ sosee daara jeeg léegi mooy fukkeelu kaang bi ak juróom ñaar xanaa kon dañoo waroon dem ngaay nag yóbbu fa ñaari kaang Medina Gent waa kër Sëriñ Njaay ñoom lañu waroon a yóbbu waaye faf sëriñ bi jàpp waxtaanu Tiwaawan wa ma ne ko bu jinne bëggee Dakar ku yéeg daanu nan ko fomm ñu jàppaat ko mu tombeek datu kar jëmb ba ma ne ko jinne moom bu bëggee Dakar ku yéeg da ngay daanu rek nan ko fommaat ñu fommaat ko kon ñoom ñaar ñooy doon sunu fukkeel bi kaang ak juróom-ñett ak fukkeel bi kaang ak juróom-ñeent su ko defee nag ñu door a dem mbéngeen yóbbu ñaar fukkeel bi kaang buñ fa jógee nag seet nu ñuy demee Kër Sulay incha allah loolu nag fa tabaarakallah liggéey rek la ndax équipe pédagogie bi ñu àndal man na maa wax ne lépp ñoom la ndax ñun suñ effort lu tuuti la ci waaw lu tuuti la ci équipe pédagogie bi xëy na léeg-léeg moo am ay changement ndax liggéey mooy mel noonu léeg-léeg am ku ci bokk ba yàgg mu génn ca nekk ci leneen jamono mooy doxee noonu waaye def naa oustaz Mayacine moom ba ñu sosee daara ji ba léegi ñu nag moom ci daara ji waaw mu ciy liggéey bu rafet nag liggéey bu am solo te li muy def it mu man ko xëy na jàngale sax kenn du ko man ndax loo ko man bu ëllëgee da nga gis loo mënul woon démb waaye taqriban mën nañoo wax ne li muy def mën na ko kadalika sunu mbokk mais al oustaz Ibrahima Dieng moom yàggagul ci daara ji waaye fa tabarakallah bi mu ñëwee jox na xale yi mu yor da ngay gis ne amaat nañ geneen xar kanam ci njàng mu rafet te njàng mu rafet it am na ci solo moom itam loolu lu ñuy taqdir la bu baax a baax ak sunu mbokk mi al oustaz Ale Mbub moom sama doomu baay la moom itam fa tabarakallah yàggagu fa al oustaz Yadd waaw moo jàngal abajada Moustapha mi moo ko feral ijji moom tey moo ñu wuutu ca daara ja kon ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal oustaz Baragay Jong dafa am ngànt moo tax ñëwul tey su ko defee itam sunu mbokk oustaz Alxasan moom itam message bi mu joxe daanaka ñun mënoon nañ cee yem li ma ciy teg rek mooy lépp lu waay di def na ko def te yàlla tax ndax mu am njariñ lépp lu waay di def rek na ko def te yàlla tax ndax mu am njariñ ndax bëgguma guddalati ci kàddu yi di effacer message bi fi jot a jaar li tax ma wax loolu mooy jëf lu mu rafet bu yàlla taxul amul njariñ bu yàlla taxul rek amul njariñ lii mu junj léegi ci ne yonentu yàlla Muusa bi mu juddoo te tombeek Firawna di rey doom liir yu góor yi ndax da doon def liir bu judd di góor ñu rey ko mais dañ daan jëlal dañuy rey ren déwoon ñu dundal gannaaw déwoon ñuy rey yonentu yàlla Muusa dem judd ci atum rey mi at mi nga xam ne liir bu judd di góor dañ lay rey mu judd foofu yaay ji jaaxle xamul nu mu koy def te Firawna yabal na ay gaayam ñu ngi dugg ci kër yi te gisoon nañ ne soxna si jigéen wérul la woon te am na doom kon ana doom ji bi mu jaaxlee ba jaaxle yàlla nag xam nga nu ñuy def da ngay daaj ak kees nga jël liir bi dugal ci biir tëj
jël kees gi sànni ca dex ga xam nga ne loolu metti na liir buy nàmp bisu ngénte la sax dikkaatul maanaam ngénteeguñ ko nga bëgg koo dugal ci kees noonu sànni ci gaal ci ndox bàyyi muy dem kenn xamul fu muy jëm ki man loolu boo ne ko woon sa doom ji yóbbu ko daara dana ko man am na ñoo xam ne mënuñoo yóbbu seen doom daara bëgg nañ alquran bëgg nañ seen doom jàng mais mënuñu koo yóbbu ndax ñeewant luñ xam la lu nekk la ñeewant waaw ñeewant daara ku fa nekk foog nga tilim léeg-léeg itam foog nga xiif ndax waxtu jàng moom du waxtu lekk waxtu jàng du waxtu lekk waaye keroog ba mu dugal jëlee kees ga sànni ca ndox ma kees ga amul lu muy def dem ba ca ki nga xam ne mooy rey liir yi kees gi teeri fa moom ba kees ga yeggee rek mu la ne kii moom xool leen liir bi lu mu ñu ne góor la mën nan ko rey soxna sa naka mukk kon man ak yow amaguñ doom kay nan ko jël def ko doom nax koo naxa bam nangu waaw bam nangu ne léegi nan ko def doom waaye ñu bëgg koo nàmpal nangu la nàmp kenn ñu indi jigéen ju ñu indi muy nàmpal bu ko joxee weenam liir bi du mooyu fekk nee na woon mag ji toppal ma kees gi ba xam fu mu jëm mu topp ko ba xam ne dugg na fa te ña ngay wax ku koy nàmpal mu ñëw ne man de am naa soxna soo xam ne yaakaar naa ne bu ko joxee weenam dana ko nàmp de kooku de ku mas a nàmpal nàmp na yaay ji lay wax di ñu ne ko kooku koy indi ko kooku koy lu mu bëgg ñu fay ko mu nàmpalal ñu sunu liir mu dem wooyu yaay ji ne ko nee nañ dañuy fay kat ku ko nàmpal dañ lay fay kon ñëwal nàmpa ngay nàmpal sa doom ñu di la fay mu ñëw jox ko weenam mu nàmp kon inna radduhu ilayki delloowaat nañ la sab liir mais des na wa jaa'iluhu min al mursalin kon loolu ngëm ak pas-pas rek moo ko mën a maye ndax xam nga tey ba ka yàlla waxee bu fa nekkoon yàlla nag loolu bu ko fa waxoon rek mission ba yàqu bu ko waxoon rek mu yàqu mais li ma wax ne lu waay di def na fekk yàlla tax ndax mu am njariñ ci wax yonent bi laa koy jële sallallahu alayhi wa sallam loola bu paree su ma paree kenn ku nekk laajal bu doon yow yaa nekk ci place boobu nooy def ak luy xew nee na dafa am ñetti gaay yu ànd doon tukki dem ba tàngoor wi jàpp leen ñu gis benn xunti espèce u lëm lay doon gu yaatu goo xam ne bu ñu fa duggee day féex ñu dugg fa di féexlu aw doj bu mag dagge fale ñëw ba tolloog buntu xunti ma mu ne fa mekk fatt buntu ba gaayee jaaxle loolu xamuñu nu ñuy def ñu ne nañ ba ma xeer wi nañ puus xeer ñu puus xeer wi dëgër nga xam ne xeer yi moom mënuñu koo puus kenn ci ñoom ne xam ngeen nu ñuy def kenn ku nekk ci ñun na fàttaliku lu mas a def te yàlla tax kenn ku nekk ci ñun na fàttaliku lu mas a def te yàlla tax ñu ne aywa kenn ki ne man de am naa lu ma mas a def te ba ma koy def yàlla rek a taxoon ñu ne ko lan la mu ne man mosumaa lekk man ak samay soxna te sama ñaari waajur lekkuñu ba noppi samay doom mosuñoo reer wala ñu ndékki wala ñu añ lu dul ne samay waajur dañ koy def ba noppi am bis nag ñu war leen a jox seen reer faf ñu tëdd nelaw léegi sama doom yi ñu ngi jooy xiif nañ te fa suma yéene ñun ñu lekk te ñoom lekkuñu ba noppi nee na ñu di leen nax-naxal di nëppal ak a nax-naxal ba ni sama ñaari waajur yi yeewoo ndax duma leen yee ndax loolu ñàkki teggin la ma bàyyi leen ba yàlla yeel leen boppam ma jox leen seen lekk ñu lekk ba noppi man ak samay soxna ak samay doom ñu door a lekk mun a jëf jooji ma def bu dee yàlla rekk a tax na xeer wi deñ xeer wi ne diis ba ñu seen ceeñeeru jant ba waaye nit xaju fa mu yam foofu bu fa nit xajoon moom xam naa ñi ci def dañuy leb seen kàddu rek
jéem a buruxlu foofu génn dem seen waaye nit xaju fa. ki ci des ne may day am na lu ma mas a def te yaakaar naa ne yàlla rek a tax ñu ne ko lan la mu ne man dama doon liggéeyloo ay nit di leen fay bi ñu liggéeyee ba noppi am ci ku dem gisuma ko nee na ma ne payooram gi duma ko lekk mukk nan laay def waay naa ko ci sàmmal nee na ma jëndal ko ci jur ga di sekk ba nekkuk coggal ñu dem ba ay jamono waa ji jekki-jekki ne deret yegsi ne sama fay ga lay jël si nee na ma jàpp ci loxoom ne ko kaay ñu dem fee ca tokkóor ba ma woon la ko nee na ñu génn ma ne ko gis nga coggal gii ci tokkóor bi yépp yaay borom nee na mu ne ko man bu ma fontoo yéen tàmm ngeen bu ngeen liggéeyloo nit ba noppi mu liggéeyal leen du ngeen ko jox àqam di ko fontoo man jox ma sama payoor rek ma dem mu ne ko lii mooy sa payoor ga moom laa jënd jur ga moo màgg ba tol nii mu ne ko sëñ bi kon lii dama koy xaaj nga jël genn wàll gi ma jël genn wàll gi ndax coono bañ ci daj nee na ma ne ko déedéet man séentuwuma ci woon loolu lii sa alal la yóbbul lépp nee na waaja yóbbul lépp mu ne yàlla jëf jii ma def bu doone yow rek yaa tax na xeer wi deñ xeer wi neeti diis ba kii bi xaw a gën a yàqali ko tuuti waaye ba tey nit xaju fa dugal gañe bi war caa topp nag dugal gañe waaw kooku ne may day am naa lu ma mësoon a def te yaakaar naa ne yàlla rek a tax ñu ne ko lan la mu ne damaa amoon sama doomu baay boo xam ne dama koo bëggoon waaye comme booba ñun suñu loxo jotul woon suñu gannaaw te baayam boroom alal la ma ñëw ñu dàq ma xeeb ma waaye ñu dem ba yàlla wëlbati jamonoom ndax xam nga tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas yàlla wëlbati jamonoom léegi ñu am koom-koom ñoom natt dal seen kaw amatuñ luñ dunde ba bis ñëw mu ñëw ci man di ma ñaan lu ñu dunde ma ne ko xanaa buñ moyee yàlla ba noppi maara day taali nee na mu ñàkk pexe ba nangul ma mooy yàlla gi nee na ba ma tiim ko comme ni góor di tiime jigéen yonent bay wax de sallallahu alayhi wa sallam nee na soxna si na ma toskore ñeel na ku dajji kaste bu la yàlla dajji loowul nee na ma dellu gannaaw solaat sama yére su solaati yéreem ma jox ko lam soxla woon ba noppi ne ko boo soxlaatee ñëwal ma jox la te duma la santaas ci dara mu ne yàlla jëf jii ma def su fekkee ni yow rek a tax na xeer wi dañ rek xeer wu na tëll dañ ñoom ñett ñëpp ñu génn yonent bi ne ñu dem seen yoon loolu bu doon man mii la ak oustaz Ismaïla mii ak Baye Demba mii boo moytuwul fa la ñuy dee xanaa ñoom ñaar waaye man lu ma loo xam ne man na maa wax ne lii yàlla rek a tax parce que lu ma xalaat defe naa ne loolu yàqu na gaa yi dañ xalaat loo xalaat ne lii ba ma koy def yàlla rek a tax dara taxul boo moytul am na lu tax lu bokkul ak yàlla xalaat ko ci sa xel nii fi nga toog nii rek wax ma benn ci sam xel rek ne lii ba ma koy def yàlla rek a tax xalaat ko rek loolu moo ma dal man toujours dama koy xalaat lu ma xalaat damay naan amaguma dara amaguma ko ñu bari nag amaguñ dara très bien léegi nag sa doom ji nga yëkkati nag yóbbu ko ca daara ja soo mënula taxaw waat ne yàllaa tax defaraatal sa toogaay na yàlla rek tax ndax téere bi yàlla bii mënee su koo bàyyi noonu faw dañ koy jàng ndax li oustaz di wax ne ci sa bàmmeel dañ lay laaj lu doon sab téere te loo tontu lu dul alquran daanu soo nee laxdar yu mooy sama téere daanu soo nee faakatu tullaab da ngay daanu soo nee taysiir nag abada bu ruux yoo ci tudd da ngay daanu alquran ay sama téere rek nga mën a wax mais alquran ki muy doon téereem mooy ki koy jàng mooy ki koy jànglu mooy ki ko sopp mooy ki nga xam ne du nangu sax këyitu alquran di taxawaalu ci mbedd mi fu mu ko fekk for ko am na ñoo xam ne seen yoon nekku ci dañ koy romb dem seen yoon te Serigne Moustapha dégg naa ko mu wax bu am solo ci turu yàlla ci waaju joggi turu yàlla mbindum alquran nga joggi ci mu ne moo gën a garaaw bomb yooyu ñu miine
nga joggi ci boo ci joggee ni muy exploser nga xam ne bu exploser yow dañ lay for maanaam dañuy for daggit yi kenn du xam sax kii kana man bu xase bu exploser kenn du xam kii kumu dañuy for baaraam yeeg der yeeg res yeeg da lay fejar nee na moo gën a doy waar nee na loolu moo tane nga joggi ci turu yàlla foo ko fekk foral waaw foo ko fekk foral ñun dañ koy defee ci suñu daara ji léeg-léeg dama ci njàngat yu rëy laa ci am ndax pexe mu ne def naa ko dama daan wax oustaz Xaali Gey ma ne ko waaw naka man pexe ngeen am ba téere yi xale yi duñ koy dagg mu ne ma boo amee pexe mi nga jox ma ko mu ne boo amee pexe nga jox ma pexe mi te ma ragaloon a taal téere alquran ma ragaloon loolu ndax daal man daal dama naan nañ ko gas suul mais benn waay na ma yow comme yow fi nga dëkk moomoo ko mën ngaa xëy jóge fi nga gas alquran ji suul ko boo ëllëgee keneen dëkk ci kër gi buy suul mbalitam mën naa gas suul ko moom itam di mu fekkante fa ak alquran ji wala alquran ji sulleeku sànq ma ne ko wax nga dëgg de mu ne ma pourtant Ousmane ibn Affan dafa taaloon ba ñu bindee kaamil yi ba noppi la ci des da koo dajale woon taal ko waaw man xamoon naa ne Ousmane ibn Affan dafa taaloon waaye dafa taxul woon ma ñeme taal gi waaye ba ma demee ba xam ne pexe amul laa ne taala fi sës def naa démb rek laa suul kàmb goo xam ne ci sama buntu kër parce que dama ne Louga moom aw ma fu ma ko fi suul biir daara ji boo ko fi taalee kenn du jàng ndax saxaar sa dama ko yóbbu ba kër paari sama buntu kër ma gas ka fa suul ko fa nga xam ne fii moom xam naa ne moom xanaa yaakaar naa li may dund xanaa kenn du fa gas ku dul man ma gas ka foofa taal ka fa ba mu nekk dóom ma suul kàmb ga loolu moo tax waaye téere alquran nga romb ko muy taxawaalu nga bàyyi noonu wala sax yow yaa koy sàggane muy taxawaalu te boo ëllëgee nga bëgg a wax alquran ay sama téere yow jàngoo alquran jàngloo woo sa doom alquran ba noppi ne alquran ay sama téere jëfandikoo woon ndigalu alquran ba noppi ne alquran ay sama téere loolu mënul nekk alquran pour mu nekk sa téere faw nga doon ki koy jëfandikoo moo tax dañuy sant bu baax ndey daara yi ci seen taxawaay yi waaye taxawaay yépp dama leen di ñaanal li ma waxoon léegi yal na yàlla rekk tax waaye taxawaay yi am na solo ndax mbokk yi moom dañuy soxla ñebe ji ci daara jël bu baax a baax sunu ndongoy looyeen yaag sàmbeen yi fa nekk dañuy am soxla ci ñebe ji bu baax a baax fa tabaarakallah te def nañ ci taxawaay bu am solo def naa soxna ndayloo mi ak soxna joor kàddu yi ñu ci wax ak sensibilisation yi ñu def ba mbokk yépp def ay taxawaay yàlla nañ ci yàlla fay yiw bu baax a baax soxna joor nag dama koy tooñ ndax dama ko moom bu fi mbayloo nekkee moom daanaka daf ñu daal di feral rek ba mbayloo di delluwaat waaye tamit loolu itam ci jaamu yàlla la bokk yal na yàlla barkeel su ko defee sëriñ mbayloo yow it ñu ngi lay jaajëfal ndax it taxawaay bu rafet bu am solo nga def ci daara ji ba tey maa ngi am yaakaar ni incha allahu feek ay at ci kanam région de Louga ci kàttanu yàlla bu ñuy wax dëkk bi fi ëppi kaang yaakaar naa ne ndaam la ñuy wax wala bu ñuy lim danañ ci boole ndaam kër giri ndaam yi nag dañoo bari dégg naa Cheikh Tidiane ngay daan leen tooñ naan looyeen yi dañoo mënoon a xuloo boo dëkkee ci dëkk rek dem ba yàgg rek ne maay moom dëkk bi ñu ne la doo ko moom nga ber sab dëkk tudde ka ndaam moo tax ndaam yi bari foofa bu ñu demee ba dëkk ba màgg rek waaw bu dëkk bi màggee nga ne maay moom dëkk bi ñu ne la dëkk bi mënoo ko moom diwoo la mag yow ni jaay jarbaar nga nangam nga mu nekkoon bu ci loolu nekkee xaaral ma dem sañ sama ndaam ma itam ba mujj ndaam yi bari lool ci réew mi waaye itam fa tabaarakallah am na solo wax dëgg yàlla ay nit ñu bëgg alquran ngeen aussi itam ay nit ñu am diine ngeen kon yal na yàlla sàmm yàlla taxaw te yàlla barkeel xam naa ne daal bis yépp bég nañ ci waaye bisu tey bii day yàlla xam na ni bég nañ fa tabaarakallah kon yal na yàlla bég yal na yonent bi bég sallallahu alayhi wa sallam yal na sayyiduna Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bég yal na a Cheikh Mouhamadinil Moustapha mi ko toogal itam bég yal na ñu baax ñëpp bég waaw su ko defee kàddu yi bari na te itam jaxasoo na te message bi ëpp solo
oustaz jàllale na ko ñu ngi jaajëfal sëñ Bay di jaajëfal sëñ Abdou di jaajëfal itam soxna Mati wax dëgg yàlla moom itam yaay ju mat yaay la waaw loolu yi gars yi daan taas na ji yaay mat na yaay yaay bu matee yaay bëccëg lay dox nit ñi di ko gis ji yaay mat na yaay waaw bàyyi dem ba mii nag moomay jàngal taasu yi moom ku mën a taasu la ku mën a taasu la yàlla def tawfiq bu baax xam naa bu ngeen amee ay kàddu yu ngeen ciy joxe ngeen joxe ko incha allah. leen balu àq te di leen ko baal di ñaan yàlla itam mu boole ñu jéggal di wax rek alhamdulilahi rabbil alamina alhamdulilahi rabbil alamina alhamdulilahi rabbil alamina oustaz bi ngeen yegsee li ma jëkk a ñaan wax la ko rek mooy li nga xam ne moo nekk ci biir saal bi ma ne la xel dal na daj na ndax itam li nga bokk ak sa mbokk ka nga bokkal la nga amul lu dul moom mu dikk di ko def ko ci sa doom yaakaar naa ne kooku amoo payam kon yal na yàlla fay leen ñi ngi bég bu baax nag te bu ngeen xoolee suñ kanam yi sax xam ne bég nañ ndax mag bu bégee ba rangooñam tuuru xam nga ne bég na xolam sedd na te li nga wax léegi rek li ngeen wax ci wàllu alxuraan maa ngi koy wax ak bokk yi fii sànq bi ñuy waxtaan ci néeg Ndey Mati ma ne ko amuñu lu dul téere yàlla bi te kenn ku jóg jël sa doom dugal ko ci daaray alxuraan ba bis bii ñëw tey loo ca dajoon duutoo ko réccu te sa moroom ma lay xool itam ma nga lay ñeenaan yal na yàlla jaarale sama doom fii may leen te nun bu ñu duggee bàmmeel li ñu nuy jëkk a laaj mooy ban téere ana luy sa téere boo mën a wax bu dul alxuraanul karim ñàkk nga ko loolu bi nga ci delluwaatee sama yaram dafa gën a daw kon yal na yàlla fay leen yiw yal na yàlla dëgëral sunu waajur yi te fayal nu mag ñi ca bàmmeel ya oustaz Gaye da ngaa wax lu am solo muy nuyu gi nga nuyu ñi ca bàmmeel ya yaakaar naa ne daara jii tey fii nu toog moo doon néeg Serigne Ndam Modou Asta te kon yaakaar naa bu sëtam toogee di fi tari alxuraan bu mel nii kon yaakaar naa du asaar kon li ngeen wax itam yëg nañ ne mag ña ñoom ñi ngi fi teew ndax itam fu ñu toog rek di fa def lu mel nii mag ña teew nañ ci jataay bu mu mënti doon kon yal na yàlla xeeb dolli ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp rawatina oustaz ndax itam moom dëkk bi day dëkkam moo al oustaz Gaye mii ak ni ko oustaz Ismaïla waxe ak ñeneen ñi ci des ñoom ñëpp dëkk bi seen dëkk la yaakaar naa yàgg na trop ay at ñoom ñi du fi ñëw di taxawee yu mel nii ak yeneen ñu miin sunuy kanam ñu miin seeni kanam ñu bokk itam daara ji bokk lépp kon lii moom wax nañ xam nañ ne moom tabaarakallaahu rek dolleen la ci nun kon ñun ñi ngi sant rek di gërëm di ñaanit ni ko oustaz waxe képp ku yor sa doom ci jamono ji ni mu mel ak fi mu toll ak lëj-lëj yeeg lënt yeeg yàqu-yàqu yi boo amee ku la ko mën a tëyal ba mu yegsi ci bis bii kooku moom amoo payam ki defal sa doom lii moom xam nañ ne moom amoo payam kon nag yal na yàlla fayal nu leen ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oustaz kontaan nañu bég nañu suñ xol sedd na moo tax li ñuy waxee dañ koy làmbatu rek ñu ngi sant nag suñu doom yi ci kër gi commencé ko ci Pablo ak Abdou mi rakkam ak Mbay si ak ñim ko bokkal ñëpp di sant jigéen ñi ci kër gi ñoom ñëpp muy goro yi wax dëgg yàlla tabaarakallaahu bis bi bañ ko jàppee ba tey Ndey Mati wax ñu ko kenn ku nekk amatoo benn yitte amatoo fenn fooy jëm fu dul rek fekke bis bi te moom mais da koo ñor ba ñun ñëpp dañoo toog mu ne samedi mu ne àjjuma ku fanaan àll duma la ko baal ndax oustaz dafay ñëw kon loolu itam xam nañ ne bis bi ñor na ko te itam papaam itam bis bi ñor na ko kon nag yal na yàlla xeeb dolli waa dëkk bi itam amuñu seen fay yal na yàlla fay leen fii ba rajo ba cee pël ya ñëpp a ñëw te itam ngir yàlla ak alxuraan a tax kon bu fekkee li nga wax ne yàlla rek lu waay di def te yàlla tax ñun suñ tànk yi nu jéggi ba ñëw fii ak suñu jotaay bii ak suñ toogaay yi yal na yàlla tax rek ci daraja yonent bi salaamaaleykum wa rahmatullah aouzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi fi daje xam naa ku nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant te di leen ziyaare di leen baalu àq te di leen baal mu mel ni que xam naa ni wax ji sax du gudd ndax li ñu waroon wax yëpp kilifa yi wax na ko te bu taasu xasee jël kàddu ba pare ñun amatuñ ci lenn luñ ciy wax
waaye li oustaz daan wax naan seeda mbay dàgg tey kàddu boobu moo tax rek ma jël ci kàddu ndax aw ma lenn lu ma ci war a wax ndax samay kilifaa ngi fi ndax ñoom Pablo ñi ngi fi Mbay See ngi fi kon ñoom bu ñu fi toogee ñoo fi toogal Tons kon man amatuma ci kàddu waaye damay sant rek kàddu gi kàddu sant la te sant gi maa ngi koy sant jëmu ji muy Soxna Lo ndax ñoo bokk kër gi bokk borom kër waaye seetaanuma ci dara tey bu Moustapha demee ba mokkal ginnaaw yàlla moom la ku santul nit nag doo sant yàlla te lépp moom la xale yi bu ñu fi ñëwee fii man damay tëdd ba heure bu ma neex ma yeewu Soxna Lo mooy yeewu 4 heures du matin prince ay damay tëb doog ñëw fekk leen bu ma nee waa Moustapha daa jógul ba léegi mu ne ma moo Moustapha jàng na ba julli ba tëddaat te loolu lépp moom la ndax man bu doon man kase kon Moustapha du dem fii waaye lépp moom la kon Soxna Lo aw ma fayam dama koy sant di ko ñaanal yàlla lépp lu mu bëgg si njabootam gii yàlla na ko yàlla defal yàlla na ñu dund ba maam Serigne ñëw fi di tari di sant njabootam yépp nag rawatina taawam bu góor bi muy Mansour mooy magu Moustapha waaye seetaanuñ ci dara ndax man aw ma dara mënuma dara taxuma dara lépp moom la ak ay rakkam kon nag dama leen di bàyyi ak yàlla mi am fay yàlla na ma leen yàlla fay di sant sama famille yépp nag di sant waa kër gi yépp bàyyiwuma kenn ñëpp ci jàpp Moustapha yoonam bi paas donc bi mu ñëw fii damaa jotee ak moom keroog bi ma jotee moom kër gi yëpp dañoo màbb ñëw fii kenn ku nekk naan ma ci barki Serigne Babacar si boo ko laalee bàyyi nañ la àdduna ak alaxira kër gi ñëpp ñoo ma gën a bëgg sama doom yi kon dama leen di sant gërëm leen di sant sama waa famille tey ñoom ñëpp a ñëw ñi ma bokkal ndey ak baay ñëpp a ñëw di sant waa dëkk bi nag li ko temps waxee rek bàyyiwuma kenn dëkk bi ñëpp rajo pël gaak ñëpp man dëkk bi aw ma fi noonu ñëpp a ma bëgg dama fee sëy si nag santuma loo waaye damaa ñëw ñu boot ma roganti ma ba ma mel ni ku fi am nday am fi baay sañ-sañ bi ma am ci dëkk bi ñi juddoo ci dëkk bi yaroo ci dëkk bi amuñu ko kon nag aw ma seen fay kàddu gi kàddu sant la sant bu am commencement mais amul fin sant ñëpp laay sant rawatina nag di santaale sama borom kër bu baax ndax tey jii su ma sigañu woon ni Moustapha day dem daara te neexu ko Moustapha du dem ndax keroog xale bi ñuy dem am na ci ñeewante trop waaye ma topp ci rek lu mu wax ma ne ko Tons bàyyi xale yi ñu dem Moustapha man maa wax day dem daara Moustapha man maa siiguñu si Moustapha day dem daara am na suñu benn dëkkandoo bu nekk fii keroog daf ma doon wax naa ma yow amoo xolu góor nga am sa xol bi ni mu bonee nga topp ci xale bi topp ci xale keroog bi Moustapha di dem moom day jooy ba mënul taxaw man ma taxaw di reetaan bi ma ko jàppee ni Moustapha day dem daara lu Tons wax ma ne ko yóbbul xale yi daara yóbbu leen ci oustaz sa Xalifa Mbuub mun naa ma est-ce que dinaa leen yóbbu keroog mbay si mi daloon ma seede moom laa woo ñu toog si taatu garab man ko mbay si lu ma ci mën a jàppalee ba xale yi dem rek nga jàppale ndax man moo ma gënal ñu nekk ci dëkk bi di fóoti fu histoire am nga dégg leen fa fu xeex am nga dégg leen fa man na xale yi dem daara moom ma gënal bis bu ne danaa ma dangaa soxar man waxuma la mokkal na bi donc waaye keroog bi ñu ne Moustapha wàcc na bis bu ma gën a neexee noonu sama àdduna yaakaar naa dootuma ko amati waaye nag ba tey bis bi neex na waaye bis bi jaaxalu ma ndax man mii di wax ak yow sama papa daara la yoroon man mi di wax ak yow sama papa moo ma jàngal baasin mimara liif lam a saqeer liif lam ra xaalonku miim liif ga ak nunara liif lam ra xaalonku yaa mimara miim lam keef yaa waaw mimara kon Moustapha bu wàccee watit lay doon ndax ñaar ñi ko sekk ñëpp ay boroomi alxuraan lañ ndax man ki ma jur daara la yoroon pour di xam ne ko géejawaay moo nekkoon suñu imaamu jàkka muy góor gi Mbay Sarr beneen bi Baye Sëñ Daam mi jur baayam wàcc na alxuraan ñetti yoon ëtt bi di ëtt maam Modou kon Moustapha bu wàccee alxuraan watit lay doon conseil bi ma leen jox mooy ku jur sa doom yóbbu ko daara man ne sama lu jigéen li tey ji bu ma sañoon Oustaz Khalifa du ko fi bàyyi parce que gis naa njëriñ ji te xam naa ne moo gën a ës ñëpp te xam naa fi mu toll nii yar gi Moustapha am ak teey gi Moustapha am ak dal gi Moustapha am Moustapha avant moo dem daara ku ne xam na ko dafa bëri woon cëfër parce que yaay ji la nuru lu ne la daan def waaye Moustapha bi ñu ko yóbboo daara ba indiwaat ko daara am na benn jour damaa ñëw daal ni Moustapha dafa yembare yaakaar naa Oustaz ma Yaasin mais moo ma ni bul waxati Moustapha dafa yembare del wax Moustapha léegi dafa yaru yembarewul dafa yaru kon Moustapha bi ñu ko yóbboo daara ba indiwaat ko gis naa ci changement boo xamante ni man mi di ndeyam aw ma ko kon bu ma sañoon tey ji képp ku jur sa doom di nga ko yóbbu daara te xam ne daaray ñagas jur jàmbaar daaray ñagas jur borom xam-xam daaray ñagas jur jaamakatu yàlla sama doom ji sama bisu tey jii yaakaar naa mbégte bi ma am tey jii dootuma ko amati li des sama dund ba ilaa yawmal xiyaamati ba keroog may sàngoo suuf sama bisu tey jii neex gi ma neex dootuma ko amati mukk
xanaa balaa mu ma doon gën a neex ñu dem ba soxu bébé tey ji ñu koy defal bis bii kon dinaa gën a bég tey bég naa sant naa yàlla bu baax a baax ndax sama doom ji lim am man mi di ndeyam aw ma ko te xam naa ne dootuma ko am kon nag bis bii bis bu ma gën a neexee nii dootuma ko amati sama dund kontaan naa torop bi Moustapha duggee li ma yëg sama yaram bii maa yàlla rek ñoo ko xam kon nag kontaan naa maa ngi sant ñëpp gërëm ñëpp di baalu àq ñëpp laa sant bàyyiwuma kenn ma yemale foofu kàddu yi sant naa ñëpp gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yonent nee na la bés bu mujj ba kañi wattu téere bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alhamdulillahi rabbil alamin sant yàlla mi nga xamante ne lépp lu am ci kàttanam la amee ñaan ko itam lii nga xam ne moo ne fi tax a daja tey jii yal nañ ko muurloo ñun ñëpp yal nañu barke alquran dar yal nañu leeru alquran topp yal nañu alquran gunge xam naa li kilifa yi wax moom amul dara luñ ciy teg ndax ñoom ñooy suñuy kilifa ñoom ñooy suñuy ustaas waaye yonente bi wax ne iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyaama shafi'an li ashaabihi kon loolu rek doy na ba ci des mooy nit ñi ñu bari dañuy ñaan yàlla ne ko yàlla nag ma may aljana waaye aljana moom ci boppam ëllëg moo naan yàlla ñii bëgg naa nu dugg ci man bokk na ci mbooloo ma yàlla di ñaan aljana mu dugg taalil qur'an wa mut'imil ji'aan ñeent la waaye ñaar yooyu rek doy na koo xamante ne dafay jàng alquran ëllëg aljana mooy ñaan yàlla ne ko kii maa ko évité bàyyi ko mu dugg ci man aljannatu mustaqatun ila arbaati nafarin taalil qur'an moo ca jiitu jàngkat alquran ëllëg aljanna mooy ñaan yàlla ne ko kii maa ko évité ne ñëw dugg kon bokkul ak ki nga xamante ne yaay ñaan yàlla naan ko dugal ma aljanna ba ca des mooy jàngkat alquran bu duggee aljanna ba pare mooy ëpp dëkkuwaay gën koo kowe ñi jàngul alquran yaakaar naa xadis ba gudd na waaye ba nga ko naan iqra wartaqi fa inna manzilaka aaxiru ayatin taqra kon ku la gën a mokkal alquran moo lay dàq dëkkuwaay ci aljanna moo lay gën a kawe dëkkuwaay ci aljanna kon loolu du jar na ko ba ci des nag alquranu wa ramadaanu yashfiaani lil abdi yawma alqiyaama loolu yonente bee ko wax alquran moom ustaas wax na ko léegi ëllëg da lay ramm bu ëllëgee ni nga xamante ne tey jii boo jóge woon fii jëm Europe te xamoo fa kenn jamono bu metti nga dem ba ca aéroport ba wàcc amoo foo dal xamoo foo jëm amoo dërëm bu nekk ci sa poos jaaxle nga tey fii nga taxaw yaa ngi jaaxle nga toog ba mu yàgg nga séen sa doom naan la papa maa ngi nii na ngay kontaane keroog ak na ngay gindikoo keroog sa doom bi mokkal alxuraan ëllëg lim lay defal yawmal xiyaam moo ko mbégte moom mooy ëpp moom kon nag moo tax ma ne yàlla nañ ko jariñoo yàlla nañ ko jariñoo su ko defee li ci des kàddi sant la ndax man lam yushkurin naas jeex na te yàlla sax nee na sant gi ngeen di santante ci seen biir moo ma gënal ngeen sant ma mu ne itam la in shakartum la azidannakum dafa wax ne bu ngeen jëfee jëf ju baax danaa leen fay donte wax na ne benn bu ne fukk ba ne sax wallaahu yudaa'if liman yashaa ba loolu kenn xamu ko waaye nee na sant moom waxuma fay waaye dama lay dolli nag ko amul duñ ko def koo dégg mu naan dolli ma rek am na waaw koo dégg mu ne dolli ma am na ba pare kon nag la in shakartum la azidannakum kon ñu sant leen donte xam nañ ne buñ leen santul woon it gëm ngeen ne li ngeen def seen bopp ngeen ko defal waaye ñi itam ñu sant leen ci waxu Seydina Ali ba mu ne woon man allamaka xarfan waahida
fa huwa mawlaak kon tey waxuma Moustapha waaye bàyyi Moustapha yaayi Moustapha nijaayi Moustapha maami Moustapha ñoom ñëpp fi mu ne nii seeni sangal seeni jaam lan inchaa baa wa inchaa ataq buum gi nag ci seen baat la nekk kon ñi ngi leen di sant li nga wax fii léegi ne yaakaaroo ne da nga amaat tari bu gën a gaaw bii man gëm naa ne da nga amaat tari yu gën a gaaw yi xam nga lu tax ma wax ko dama gis seen détermination ci li ngeen di def gis seen pas-pas ci li ngeen di def gis seen jom ak seen fulla ci li ngeen di def gis lim leen jaral te it dama gëm ne walaw taallaqat himmatul insaani bi ma wara al arshi la naalatu te wóor na ma ne seen njàng mi itte bi ngeen ci def dem na wara al arshi ba ci des mooy himmatul insaan Cheikh na Ahmad Tijaan Sarif moo ko waxoon xaahiratun ala jamihil akwaan kon dama gëm ne da ngeen togaat tariwaat tari bu gën a gaaw bii te loolu yàlla dina ko def parce que seen détermination ci li ngeen di def bu ma xamul lépp it am na lu ma ci xam te xam naa ne jaral na leen am ngeen ci taxawaay am ngeen ci fulla kon nag yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla sàmm daara ja léegi laa ko xam ma ne ko man daara ji dama koy tiitaroo waaw dama koy tiitaroo bokk ne rek waxuma bokk naa ci daara ji waaye xam naa waa daara ji rek tiitar la ci man kon nag yal na yàlla fay leen papay Moustapha ak maami Moustapha ak nijaayi Moustapha ak yaayi Moustapha ak bàjjanu Moustapha ak waa dëkk bi yëpp ñu ngi leen di sant la ma la joxoon te ne anaarallahu qulubakum bi nuuril Qur'an keroog bi nga ma joxee kii bi dama kontaan parce que lu tax keroog bi ma ne man mii sama doom mokkal na xalifa yàlla xam na ne guddi googu lu ne def naa ko ngir sant yàlla parce que lu tax man dafa am lu ma dal mu naqari ma li ma dal mooy dafa am silsila bu doon dox ba ñëw ci man dagg te ma yëg ne li daggoon bi ma yëg ne dagg na ci man booba c'est trop tard te mooy dama dem ba way jur bi ma jur génn àddina ñu koy defal waxtaan ñu wax ne tari na alquran sama way jur dund na maag moom mu nekk kaang mokkal alquran te xaw ma ko ba bi mu faatoo laa xam ne am na tari na alquran bi mu faatoo laa xam ne am na ijaasa itlaax bu sëñ Cheikh bind ci loxoom jox ko moo tax keroog ba ma ko yëgee ba léegi maa ngi jàng te ñaanal leen ma tari parce que damaa yëg ne war na maa tari alxuraan waaw moom mokkal na te moomam mokkal na maamaatam mokkal na ba ca siré yëg naa ne ku te maam bu tëriwul alxuraan amu ci mu ñëw ba ci man dagg moo tax keroog bi ma nee sama doom mokkal na dama sant yàlla bin ma waxaatee ne ma Moustapha mokkal na ma gën a sant yàlla parce que li dogoon te nu am yéene mu jokk te ñaanal leen nu ci ba léegi ñu ngi jàng bis bu nu xëyee jox suñu bopp bind ci alxuraan ñaan yàlla bu nu mun tari itam ñu yëg ne mokkal nan waaw ndax dafa ma metti parce que dama dem ba rob ko ba ban koy defal hommage ma soog a yëg ne tari na alxuraan mu metti ma lool ma di ko dabaatal dëgg te ba fii sama bakkan bi mi ngi dund maa ngi dabaatal lool di ko ñaan yàlla heure bu ma ko yàlla mayee su ko defee nag kon ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gërëm ñi ngi leen di ñaanal di sant itam waa dëkk bi yëpp parce que fii boo fi ñëwee xam ne ndaam ñu ànd ay mbokk fi nekk ñu déggoo ñoo fi nekk ñu bëgg diine itam ñoo fi nekk waaye ñu donn diine ñoo fi nekk waaw ñu donn diine ñoo fi nekk suñ la nee dëkk bii bi Louga amee xaadi ki daan jóge fii di atte yi fii la daan jóge moo amoon bu la nee jumaay kër seen Louga ju cox na jooji biñ ko tabaxee ki ko jëkk a jiite juróom-ñaari at ndaam gi la daan jóge di ko jiite ji di war fas loolu yàllaa ko def kon nag ñun suñu farata mooy ñu fexe ba buñ àggul fan àggoon it mu yëg ne def nga li nga man Sëriñ Cheikh nag moo ne ku def li nga man wàcc nga ku def li nga man wàcc nga kon buñ munta àgg fa maam ya àggoon amal xiyaamu ka xiyaamihim waaw boo ko mënul itam nga def li nga man ku def li nga man wàcc nga kon nag yal na yàlla fay leen ñi ngi sant dëkk bi yëpp bëggoon naa imaam jël kàddu imaam ne ma yóbbaal ko bëggoon naa oustaz Mounir jël kàddu mën nañu yóbbaale ko te li ngeen fi wax doy na waaye nag ñun
sant rek lañ leen di def ku ko xeeb nag dañ la koo deful waaye wallaay xalifa li ñuy wax ci sunu xol leen ko tibbe ñi ngi ñaanal daara yëpp waaye ñi ngi ñaanal section daara ji parce que day sunu daara ñu taxaw ci ñi ko samp te di ci am yéene bis bu ne di ko ñaanal mu avancé waaye nag tey gën na maa kontaan bi nga ne ñaar fukki kaan génn na ci juróomi at yàlla na sax man daal waa Ndaam a ngi nii toog maa ngi leen di ñaan ku am sa doom te man koo yóbbu ko waaw ku am sa doom te man koo yóbbu ci daara ji yóbbu ko dana jàng dana yaru te du la rëcc dafa am till gu juddu till gu ndaw yaay ji dee am xar mu nekk ci kër gi jur ñu jël tilli gi jox ko xar mi mu di ko nàmpal xar mi boole doomam mbote mi ak tilli gi di ko nàmpal mu di ko nàmpal ba tilli gi màgg bis borom tilli gi ak xar mi dem tool ñëw fekk tilli gi xar mi doon nàmpal tilli gi fàdd xar mi di ko lekk te xar mee ko nàmpal borom xar mi tiim ko nag di xuloog tilli gi naan ko baqarti suwayhati wa fajjata qalbi wa anta li saatina waradun radiya waaw mu ne ko man li ma jaaxal sax man an baax ka an na abaka séebu yow gisoo sa baay parce que bi ngay judd dee na man an baax ka an na abaka séebu kan moo la xamal ne tilla la jur ba ngay fàdde yow kay xar nga war a xam te xar du fàdde waaye mu ne ko isa kaana tibaau suu'in fa laysa bi naafi'in fiiha al adibu waaw kon nag nanu xam fi ñuy yóbbu seen doom yi jukka bu xasee ba yàqu kenn mënatu koo yar su ko defee ñi ngi leen di sant bu baax a baax ñi ngi leen di gërëm ñi ngi leen di ñaanal li ngeen wax sax waruñ ci wane teg kàddu ndax seen kàddu yi dafa matale Ousmane Seydi Ismaïl li mu wax njariñ li ëpp na Oustaz Assane ñëw li mu wax njariñ li ëpp Oustaz Khalifa ñëw li mu wax njariñ li ëpp kon nag sunu bis bii bisu leer la de man de jotaay bi gëm naa ne ci jot mag ñee ngi ci biir wallahi gëm naa ko gëm naa ne mag ñee ngi ci biir parce que bu ñu daan toog fii ci mbaar mi sunu mbaay yeeg sunu maam yi daan jàng kaamil dañ koy séddoo te duñ ko xool loolu nag leen bëgg a delloo si Ndaam fii leen daan toog séddoo kaamil bi def jàng li ñuy jàng ñoom ñëpp gasum pax gas ci penc mi ku ne jàng tafli ca ñu suul loolu nag bëgg naa ñu delloo si waat ko imaam a ngi may dégg incha allahu taala xale yaa ngi fi nan dem daara rek ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla fay leen Abdou sant na leen Ndey Mati sant na leen waa dëkk bi sant nañ leen ñëpp sant nañ leen yal na yàlla fay leen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. donte la xam naa ne kooku yàllaa tax muy def ndax am na ñoo xam ne li ñuy def duñ bëgg ku ko wax waaye tamit loolu seen àq la waaye yow mi ñuy defal lu baax itam nga tudd ko dafay jaadu ndax daara ji ku fa def teraanga rek damay jàpp ne ñëpp nga ko defal ndax ki fay def teraanga doomam dong nekku fa léeg-léeg sax am ku indi teraanga te doomam nekku fa ku mel ne soxna Marème Sarr waaye sëriñ Morlo fan yee daf maa woo ne dafa bëggoon a wutal daara ji ndawal ne ma waaw lu toll nan nga defe ne ci ay ganaar mooy doy ma wax ko mu dugal xaalis bi ci sansi ma it ma daal di jëndi ganaar yi ci sansi loolot dafay mat a tudd ndax it lu am solo la gaa yi barkeelu nañ ci bu baax a baax macha allah yu baax yooyu dafay am solo yu baax yooyu dafay am solo ci daara dafay gën a sawar loo xale yi léeg-léeg rek am ku daanu jëlu leer daara da ciy baax de xam nga yalwaan ñun sunu daara duñ yor pot di yalwaan ci mbedd yi waaye ku am sa lu baax boo ko indee ñu jël de day baax lool day baax lool wax dëgg yàlla léegi dañuy woo Moustapha mu ñëw def ñaan jàng xatmu bi li Sëriñ Mbay doon wax nag ñun daf ñoo dal ndax dañ maa woo ci ab wàccee ma ànd ak xale yi dem ba yegg ñu ne indiwuñ kaamil ma leen kon nan ko séddoo nan séddoo kaamil bi rek kenn ku nekk jàng ba fenn ñi des ñi fu waay yam keneen tàmbalee fa rek waaw su ko defee loolu itam sant yàlla la sant yàlla te wóolu naa leen ca fa tabaarakallah su ko defee Moustapha kon da nga ñuy jàngal xatmu bi rek muy ñaan gi incha allah ñu teewlu bismillahi rahmani rahim allahumma arhamni bil qur'an
واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين اللهم أصلح لي دين الذي هو عصمة أمري وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي وأصلح لي الآخرة التي فيها معادي واجعل الحياة زيادة لي في كل خير واجعل الموت راحة لي من كل شر اللهم اجعل خير عمري آخرة وخير عملي خواتمة وخير أيامي يوم ألقاك فيه اللهم إني أسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا خير مؤذ ولا فاضح اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النداء وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وثبني وثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجتي وتقبل صلاتي واغفر خطيئتي وأسألك العلا من الجنة اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من حزن الدنيا وعذاب الآخرة اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين amin barakallahu fiik yal na yàlla doole sutura